نشكر ونصلي ونسلم على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور قلبي أرشدا fas na tënk tuuti ci dunduk jàmbaar ju tedd ju baax ñoo xam ne dundam gépp da ko jeexal takk ci topp yàlla jaamu ko jaamin wu rafet mu sell lépp mu dëpp ak sunnat nabi alayhi salaatu wasalaam Seexul Xadiim radiyallaahu anhu mosuloo juyoog moom ci lan ma di am alimul zaahidu taqiyu saqiyu Musaa Mbàkke radiyallaahu anhu mu gane àdduna mu ngi gane àdduna ci bisub alxamis ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru Saxbaan ci gàddaay Yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam 1300 junni at ak ñetti téeméer hijri dëppoog ñaatu Isaaka 1882 miladi ci dëkk bi naan Pataar ci wetu Njaañ Maam Mor Anta Sali dëkkoon na fa ci jamono Lat Joor nekk kër Amadu Yàlla ba may gane àdduna fekk na Maam Mor Anta Sali gane àdduna Seexul Xadiim moo ko tudde ko Masamba Anta Ceebu dafa jàngaloon Maam Mor Anta Sali xam-xam ku baaxoon la woon waajuram mu góor Maam Mor Anta Sali mi waajuram Seexul Xadiim mooy waajuram rakk Sëñ Tuubaa waaye mooy cànn Maam Mor Anta Sali Maam Balla Maam Xaram jigéen mu di soxna Aysatu Jóob doon Aysatu moo tudd tam moo xujo kumba mi taalif Muqaddamatul Kokki boobu ñuy wax naxu la ki jàngoon naxu ci gànnaar dama ñàngi na turu njaga bi ñuy wax noonu foofu la jóge am jël mu bind téere boobu ci wàllu ndax muy grammaire arab indi Masamba Anta Ceebu indi Amadu indi Bayo indi Muxtaar Ndumbe Jóob ñi nga xam ne moo santoon Kokki maam yi réew mi baax ñi ci la Seexul Xadiim nee na mooy sang waa Kajoor njàng alxuraan Seexul Xadiim moo ko tàmbali alxuraan jox ko sëñ Daam Abdurahmaan Lo mu jàngal ko ba wat alxuraan ci fukki at wat na it mu rafet bind ko it mu rafet te wér lool bind itam kaamil yu bari bokk na ci ñi dàq bind ci yoonu murit am njàngam xam-xamam Seexul Xadiim ba tey moo ko tàmbali jàngal ko xam jox ko maam Cerno Ibrahima Faati loolu mu jàngal ko fànn yu bari lu mel ni tawxiid mooy wéetal yàlla ak tasawuf bi nga xam ne moo tax lépp loolu fi yàlla tax ak fiq bi lay jàngal diine ji ak li koy pratiquer mais sariya ak luxatul arabiyya làkku arab bi ak naxu bi mooy grammaire bi ak yu mel xeeti xam-xam yooyu gannaaw bi ñoom nag Sëriñ Mbàkke Buso mu jàngal ko mel ilmu bayaan xam-xam wax arab ak xarut xam-xam bi jàngale ni waaye ak mantiq xam-xam xel ak usul cosaan yi ay usul fiq ak yu mel noonu ak ilmu nujuum xam-xam biddiw ak yu mel noonu jant bi ak manaasil yi ak boroji ak yu mel noonu moom yorul xam-xam yu mel noonu bu nekkee gànnaar itam daana gëstu bu baax ci borom xam-xam yi daa ñëw ci Seexul Xadiim docteur ci fànn yëpp ak tarbiyaam Seexul Xadiim moo ko yoral boppam ci gànnaar am jël benn jolof def ci moom la mu bëgg def ci moom ba noppi te ko di ko liggéeylu ci li mu gën a fanku mooy alxuraan ak xasida xasaayid di ko taxawlu daare kaamil ci di ko sottiloo xasaayid yi mu di ko bind mu rafet lool ba ñëpp mën koo jàng sëriñ bi di taamu lool muy fekk ay waxam tanaan ndax lu ñuy Seexu Masamba dégg muy xarab wala wolof dal koy mokkal fasaas di ko mokkal maanaa yi rek waaye baat yi jëfandikoo da koy mokkal ni ko Cheikh Mahamadou Fadil waxe ci marché bu mu ko defar naan minal li ahadisi haasa cheikh yajmahuha hifzan sahiyan wala tul fihi yaxtabitu am na ko Cheikh Mamadou Diop Dagana yi waxee naan sinwaanul xadima xibbu bi xau ulumi sabihu mixtaaw am melam bind bu mat sëkk la yoroon te jekk ay cër rafet xar kanam lool mu ko ci sopp te am xay ba lool te ñu xaw a jib yaram yu xeereer ak colam daawul buubu daan taxoo kaalawu ñëw nag ku gis mu def bopp nen wala ku gis gémmiñam ginnaaw Seexul Xadiim amit xel mu lëng ak ñaw ku mat sëkk ak xam-xam ba bari
monsieur Ibrahima Diop Masar waxe borom xam-xam naan ko faaxal afadilu ahlal juudi wal karami musan ba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami fatan fatinun labibun aasixun yaqizun nadbun arisun ala taati wal xidami lu ko waaye masa laaj ci wàllu xam-xam wala ci waxtaani sëñ bi fasaas la lay tontu lu leer nañ ñi te wér lool te daa ko nangu te danga ko nangu dëggal ko day mel ni ku jàkkaarloog la muy wax nekk na tamit taalifkat mooy ko ne day bind ay taalif na lu bari ci ay way ak ay wesar lu mel ni Mawaahibul Xadim nga xam ne téeméeri bayt la ak juróom-ñett mooy 108 bayt la mi ngi ko tàmbalee alhamdulillahi lama kaana yallahu abdul qadimi xalilullahi yallahu ci biir xasida gi mi ngi cay wax soo xam ne naan ko walaw daral xalqu xilmal xaybi min ka la kaana kulluhuma fi l-ula wal fadli yallahu ak beneen xasida mi tudd madatu yaa karimu bil xabdi yadi wa qutli ma lam yazal bi af yadi moom it 37 bayit la ko def wala bayit juróom-ñaar yàlla xasida gi mu gu yeme koo xam ne ba mu koy def dafa fees bay tuur mu tàmbalee ci daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa xaada li kulli ma axwa bila ajalin daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa xaada li kulli ma axwa bila ajalin dugg ci xadra yàlla bi man na coono te benn bànneex xadra boobu yu bare bari mooy dox nit ki mu dugg téeméeri junni ak juróom-ñaar fukki junni ak juróomi junni kiraay moo tax nit ku ne ak xadratu xudsi boobu muy junni doon naan daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa xaada li kulli ma axwa bila ajalin moom mi ngi ko def 10 bayit ak xasaayid bu tàmbalee yasukal qalbu sukuru alamina alal xadim yaa xadiyu yaa muin moom it 15 bayit ab yaat la mooy 15 bayit la ak yeneen wesar yu bari ay jikkoom mu sàmm ku tabila la woon ku dund àdduna la ku sàmmoon teg sariya ku ragal yàlla la woon te mën a toroxlu lool daal tëdd ci ab lal daawul xeeb kenn suñu dëgg la woon ku néew ay wax la woon daawul waxtaani àdduna mukk ku taxaw woon ak jullit mbooloo la waxtu yëpp ci njàkk ji la ko doon jullee ku rëy yitte la woon ak positif ni ko Cheikh Ibrahima Diop Masari waxe badrun munirun jawaadun faayiqun alamun qudwatu kulli muridin saadiqin fahimi in kaana asgaru ixwaani alqadimi maan fa inna himmatuhu min akbari alhimami laa xayba fi siwa taqwa alilahi wa iqdaami alqadimi bila mannin wala sami rahibu madri salimu alqalbi min danasin samsun min alxaqiqat tallu duju sulami sikru almuhaymin fi alawqaati daydunuhu wa zukru haadatu fi alfiali walkalimi akram bi min tawil abaaxi rutbatuhu baada alqadimi taala dansawi karami lawla alqadimu imaamu alxasri qudwatina la kaana afdal ahli alxasri kullihima doonoon koo xam ne gërëm day fees dal diggante ñiy sàkku ci seen borom ñu mënta am ak yi tey àdduna tax a jóg ba ci ñuy too aw ñam ma ñu añ ak reer ak yooyu di añ si Cheikh Modou Fadilou Mbacké waxe mazanba kaanal mafidal mustafidi munji mustaqiisi isaman naasu qad xaqatu tulqi xufaada aw fawdan inda maqdirihi la farqa bayna sawil qurba wa man saxatu taraahum aakifiina xawluhu wahumu limaza yarmi lahum wa kaannahum rubitu yuqtil jasila bila mannin wala sami la huwa munqabidu bal huwa munbasitu raxbul fanaay jamiicu naasi yalfahumu in humu farudda wa masna lahum muqtatalu kon yooyu yëpp ci arab ñu woykat yi arab yi waaye nañ ko noonu ko ne wax na ci noonu ko ne seeraan mu sar yëpp suñ fàlloo ñaan walafal it ñu fi andi fa walaf ci walaf it noonu suñ musaaka ak ñëpp indi leen dana tënk liñ doon wax daanaka lépp weeru baraxlu ñett ak juróom-ñaar di alxames la juddoo moo doy waar Bamba ko tudd Cheikh Massamba Xadna moo jàngal baay ba Mamour Anta Cheikh Bamba wax na ne keroog baayam fii baatini ni ngir yetti yëf ci baayam
keroog ndayam boole na ko yaari mbubam jébbal Sëriñ Tuubaa mu def boromam bu dellu jébbalaa ko Seex Masamba ngir féetale jébbal ga Bamba keroog la ndayam wax ko wax joo xam ne sañu fu ko biral bi dooni may ni wet li nga dem laaj Sëriñ Daam moo ma ko wax moo sa doon keroog Daam moo santoon Daam keroog la Bamba masa tiim ci duniya ba di mu wujjee yàlla raw na mbari mooy tiim ci julli am daal mu si boobu la tiimoon dañu tuddi Sëriñ Masamba waaw damal la moo leen santoon Sëriñ Tuubaa Bamba ko tudd moo ko yar ba mu xam mu jox ko Cheikh Abdou Fadaam ba mag ma Cheikh Abdourahmane moo ko sol Qur'aan jihaad yu néew la raw soo daanu Daaru Xalimi moo di kër Sëriñ Daam la bind ay kaamil jëbal ko maam Daam foofe lañu ko xam-xam ba riwaaya ba Bamba ñëwee géej ga xar ko sol diraay yaa ko Bamba yi ñëw fa Daaru Manaan fekk na kaamil ba ak si Daaru Rahman ma ngi ci coyen Daaru Rahman ko keroog la Seex Masamba war magam ja moo isa Jóob mu daal di gëm magam ja foofe la Bamba dogi yoon tarbiya ak taraxiya ak kirit nasfiya Bamba ko tarbiya diggante Gànnaar ak Jolof ak Seex Bàcc moo ko day waar mosula sol aw dàll muy daymaani baa mu ko day roy naari waa daymaani saxal kawar boole ko daara ja muy tolos ak laxasaayil la boole woon yaxey luus da daa durus kaamile bu yar mool ya di bind taalife wasal kaamile mosula toog mboolem lu Bamba taalif bi noonu lépp kooku moo di xaarif mosula bàkki fii Sarsara ak jaraayi fa dem ak jaara mosul def Seex ma wax Bamba doomi baayam ba muy xelal xamal ni moo di baayam mosul di seexante yaa borom saam ay nawle ngir xam ne ñoo di raam fa saam mosul di mbàkke fii xuddusi ak daa raxma la daa durusi masan ba mbàkke fii sol liggéeyi te jiitu kaamil ba doona diini Seex Bamba mas na ko yabal bur yàlla nee na ko dem ci jote ngir yaram ba mu daal di dem xat rakam xam satuloo jox ko daaru saxal fa daam loo këri diir ba lam fa def mu ne su koo lim mbooloo moom it bokk na ci maalam mosula ku ñuy nampal mu xam ne xeer na su doon ku ñuy waajal mu xam ne mbar na déglu wax la mu defoon fa Jurbel ngir doon àdduna mekaani barawul bargal mas mi waxtaan ak sëriñ bi fii ab yaati xel ma xalam soxnaam su ko faati ba mu toll la Bamba doona waxtaane ba xel ma dellusee mu ne tuuba naa ni kër la jox soxna sa Sidi Bamba mu sire ko bokkaale ko seen Masamba Seex Bamba denculoo ko Sidi Muxtaar moom ma ci saahir mu boole ko la saraar kër la Seex Bamba ni Seex Masamba borom xinaay la te xaar na zan ba Seex Bamba mas na bind taalif suul ko di yàlla caag bur yàlla mu mol ko Sëriñ Masamba bind ko mbon ma jox ko sëriñ ba ni gisul taalifa di ñaan sëriñ ba lam ñaanoon yàlla xarfan bi xarfin moo di sibtu bàll Seex Bamba daal di laaj mbirum boromam mu ne ko bàcc raw nay moromam am na suñ Tuubaa doon ñaan yàlla di bind ko di ko di yàlla nag bind ko leetar di ko ñaan ko ñu doon ñaan yàlla loolu lay wax noonu lañ ko ni soxna masu gis kuñ jax fa borom basiira loon ko yàq fa te lebloo te xeeti suul ko daraadu te ko yóbbaata wol ko mooy muraadu musika la ko sëriñ bi mu sottaloo mboolem xasaay di bi noonu te toppaloo co maamaxat la ko sëriñ bi maasuloo taalifi yëpp ful ko day darloo manaar daje yóbbu la ko ruuxu su leen bindee mosu leen a joxante ak seenooru xasida ko toppee tar mat na booba lim ba fukk ak ñaar laaj ko ibra booba ca moom wax lanaa ko bul ko tàggu lu nekk bind naa ko ma ngi ca ful ko lu war a génn na nga ko génn lépp lu warta génn bul ko génne mos naa defal fa Daaru Raxmaan xar baax boo xam ne doy na kii man boo dama woppoon ba fa xaw caa faatu mu def musaaka la ma wax loolu mos naa defal fa Daaru Raxmaan xar baax boo xam ne doy na kii man Daaru Raxmaan nga ci cëyin boobu dama woppoon ba nar caa faatu mu def ma sama docteur ba tey maa faatu
ci barkeb kaasu warga lama saafara billaay bàcci mbar mas la kafara dégg ma ab dénk musul mab sab door ba keroog booba baraay la yofoor yi lay bayt la sax ma san ba dénkoon musaaka ci ñooy leen ko moo ko yenn عليك يا موسى بتقوى الله وعدم الخلد عن إلهي وقدرة القلب عن الله معين تلك ظلمة من أخيب العين loolu rek tànk la ci wolofal yi xam ne bu ñu ko waaye ci arab ne nañu ko waaye ci wolof ñu ne suñu mosam la ak turam tamit lu bari ay lu ñu jàpp la lu ci bari day turam man na Mbàkke day jàpp 174 téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci adadu tur yàlla yi ñu jàpp ay xayum ay yaxin ñu dégg day tolloo ci xarit ci dëkk yi ñu jàpp dëkk yi ñoo Màkka ak Madina ñooy dëkk yi gën ci dëkk yi ñu jàpp 174 léegi ci wàllu àdduna ñu jàpp awaayu dunya wàllu àdduna ci masaan ko la bu dee ci wàllu murid gi jàpp baatu xasida bu xarale 174 à téeméer 760 yaa 10 yaa 4174 saat googu 60 la fam di mil kasi ay xaa téeméer yaa 10 yaa 414 alxuraan 140 saara yi nag ñu def nañu 150 ci mbiri la bokk li tax kon mooy mas xasida yi baati na ci waaw biir yëpp foofu aji boo daaxee laay lii dañu wati yàlla moo waa yor 174 maa ne yëpp ay tolluwaat turam wàllu dunya ak li àdduna jëpp men bu ñu wax banque àdduna yëpp mooy am wàllu dunya moom turam tam lay jàpp naa moo tax war sabun taqee moom ñu war ko ci moom rek sabun taqee abaa xalina loolu bi dirham wa diinaar dañ ko waaj lu am solo bari afas ak yeneen ci topp yëpp tasi barka dolli ko ci loolu ñu dégg nañ ci waxtaan siram insha Allah musula am ab lal bu baax bu yaatu fii suuf la daan fanaan ba xëy faatu musula boole ay dërëm di buubu laajoo sëriñ Màlle Omar Fallu buubu musula am taax ba seex yi taaxu ma ngay tabaxal Mustafa di jaaxu musula biir jëndi bi seex yi sañse ba maa koy balmaan du sob di xanc daaru karim la mas am ci daaru am coono faate ko wax fa daaru musula xas ci du xoloo du duure yaram na ndaw teral na mag muy fori ko da nga laaj ko Cheikh Kumba Touré Abdou Karim Touré ñu dooni fori Ceerno moom moo ko jàngoon xam-xam moo ko digal ma sanc Daaru Karim ko ci Touba xam nga kon noonu la demee rek ñëpp waykat yi arab yi wolof yi ñëpp wax nañ ci maram Musaa Ka ci doon leeral yooyu ñu doon tënk kon génn ko àdduna guddi alxamis juróom-ñeenti fan ci weeru Rajab muy 361 hijri fa dëppoo 1942 miladi yu borom ci Kaolack ñoo di ko Touba kii ci am Amadou Moustapha ñoon xalifa moo ko taxawu ñu denc ko noonu ci teewaayu kilifa yoonu murid yi xew-xew bu rëy ci yoon wi ndax ku ko masaana gis am wax ak yow sa xel dem ci Seexul Xadiim te taxawul foofu asalaamaaleykum wa rahmatulah ko fi ñaanal sëñ Masamba kon ñu sakk ci nga jàng Faatiha dootul Ixlaas fee na ñaar sootu xaddi ñoo teg ci xasida di jëmi wala mara bu ko mën sax teg saa nga nabi ko mën sax bay di wal tarda an xibbi Seex Masamba waxfir lana bil xataa wa sanba huwa allazi qad baax li uxuwa ala al iradati naali xuwa wa asra al uxra ala hasiduna xubban li xaaliqil baraya zamana وزله رضا القديم والقديم مع سعادة أيابه الخديم وارحم له كل من قد انتمى إليه من حب ونجل قد سما حب قصائد ارزقنا يا قديم وارفع بالحسائد أنت الكريم وجعلنا به بمن بك القديم يطلب كونه بخدمة قديم وارزقنا الوصول والحوائق كف بجاه وباقي البوائق
ولتكفنا بجاه كل دمت وخدمة الإسلام سر يسر يا صمد وارزقنا الهدى مع النجاة والعب للخديم للممات والفوز بالرضوان والسعادة في كلتا الدارين بالحبال من خير رؤية للفضل عن أحد يا باقي جل ولم يزل أحد ولترضى عن جميع إخواني الخادم توفقنا بهم رضا الخادم وطول عمر سعادة وحافية في كلتا الدارين خير عافية سبحان الله على حب الخير بجاه من أرسله بالخير